بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناجي ورضي الله عن مصباح الدجى وينبع الهدى وفيض الأمي لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد ابن سالم التجاني الشريف الحسني وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر ابن سعيد الفوتي وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير منتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية والسلامة وعنا به آمين ورضوان الله عن شيخنا ومعلمنا المربي الشيخ الإمام الحسين با غفره الله ورحمه وأسكنه الله في أعلى إليين آمين مبكي تلسبكتاتر جوبو تي في انترناسيونال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki sit golana de njob tv wala golana de njob adam aissé ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñew ak yeen nak ci sit bi nga xamantene moy seen sit golana de njob adam aissé di tamit dental njob adam aissé ci ay programme yu am solo yo xamantene mu ngi ci sit bi waye programme yi nga xamantene day and ak association bi nga xamantene juduna ci nga xamantene lepp di njariñu askan bi ci bi nga tigini diko setan mu ngi and ak ay programme yu am solo bi ci ñeek moy ci bi jurna ñu taxawal ci association bi tuddu golana de njob adam aissé ci njitalu soxna aminat bashir muntaga taha cheikh mar mi nga xamantene tabarakallahu tay la garwa ci yalla subhanahu wa ta'ala bi mu ko def tay mu doon taw Cheikh Bashir muntaka daha Cheikh Mar waye nekki taw go xamanteni mu ngi teggu ci as-siratul mustaqim waye and ak ay rakam yu am solo mu Cheikh Mar Bashir Cheikh Saidou Bashir Cheikh Madani ak seen rak mbokki la jitu moy sit bi sarte bi ci ñepp moy association bi mu ngi dox ngir xex ngir neew yi doole yi nga xamanteni ñu ngi ca kaw ga wara am ndox minu nan ndox mi di doon ndox mu sel tay selal lolou ñu mën ko am muy taxawal ay forage ak fexé ba fepp fu ndox mu bax wara mëna yegg mu yegg fofu ci dekk all yi lolou li di site bi li di association bi taxawayam ci la jëm ñaarel ba ndax gis ngeen bu ngeen démé ci all ba suñu mbokk foute yi ñu ngi yéré seeni salette di wëgg ji ñi di rot ci ay téen waaye yooyu yëpp dañu bëgg loolu yëpp deñ ba ñëpp am ndox mu baax loolu mooy xeex bu yëgg ndax kullu shay'in 'ala al-ma'hay lépp luy dund rek mu ngi dund ci ndox donc ndox ñëpp ko war a am ñaareel ba mooy charte ñaareel ba mooy wàllu xam-xam ñu ngi ci taxawal ay daara waaye ñu ngi ci yéene taxawal ci ay l'école ak ay daara madarisul qur'an yo xamantene cheikh marul fouti fonkon nako lol waye njabotam bi ba ci cheikh na bashir muntaka daha cheikh mar tay di khalifatu cheikh na omar fil ard tay jang ak jangle rek moy yitte kon nak ci association bi ñewna ngir dindi reer dakh reer ngir indi xam dinañ ci fexé ba am ay jangale kat ño xamantene dañuy jangale ñu leen di topoto ñoom ñuy topoto njaboot gi def ci ñoom xam reer daqu xam ñew teew ci place ba nga xamanteni war na fa teew ñettel ba mooy asiha wér d'abord wér ndax boo wérul ñaar yooyu yëpp doo ko tal doo tara naan ndox mu sel waaye doo tal sax lii di njàng donc wér fexe ba hôpitaux yi dispensaires yi médicament yi ñuy war a soxla ñu fexe ba collaborer ak ñeneen ñoo xamanteni dañ leen mën a jàppale ngir ñu jot ci loolu ci ndimbalu soxna Aminat Bashir mi nga xamanteni di yaay di ma koy naan umul masakin ndax yermande bi mu am ci njaboot ñettel ba mooy
ci walu jigen ñi ak goor ñi liggey liggey nga xamantene xalé yi tay ñu ngi ci wax yi bayyi lepp lu ñu nga xamantene mo nekkon warona japp waron ci japp jappum ci walu mbay walu cham walu nap walu formation lolu association bi taxawna ngir former xalé yi ñu am liggey ngir jappali jigen ñi ñu am fi ñu japp ci walu ay projet yo xamantene dinañ ci taxawal inshallah association bi lolou bok na ci liguer juromelu sart bi mu ngi yengu ci ligueyal cheikh marou touti ñi nga xamantene mom lañ tuddé association bi tuddé ko site bi tuddé ko télévision bi lepp juddondo ci benn wér muy lu am solo mbokk yi ligueyal cheikh marou touti feppum té won tankam ñu fexé yegg fa def fa ay waxtaan def ay documentaire ci mom fexé jangalé li nga xamantene moy mbindu cheikh mom fexé ba musée bi nga xamantene mo ngi ci bitim rew ñu waron ko indi ci fi mu nek xam xam bi cheikh marou touti bayi won ñu bari bari ñu denc ko fa ñu fexé ba mu delu wat ci rew bi yoy yeb di ay yengu yengu li nga xamantene association ba ko yengu juromel ba moy taxawal ay bes yo xamantene denc ci jang ak di jangale di fateliku mag ñu bax ni mam borom touba mam seydil hadj malik mam limamul mahdi muntaza waye mam cheikh al islam alhadj ibrahim niass waye mam bu kunta mam cheikh ahmed djegen waye sun mam bi bax ni ba ci mam cheikh na cheikh sad ba ci turuk yeb ci rew mi mam cheikh aljuma ba fexé ñep kenn ku ci ne nga gis sa bop ci li nga xamanteni moy doxalinu rew lolu gis ngeen ne télévision bi tambali nañ ci njangaleu mag ni ci jamono yi di ngeen gis ay émission yo xamanteni ñu cey dox kon nak li di association Njoba damay sé yoyu la leen andil ak yenen ak yenen carte bi nak carte membre bi ci ki nga xamanteni bëgg na bokku ci association Golana de Njoba damay sé inshallah taala ci fan yu neew di lañ ñew ak yeen ci yenen yi ci dess ku ci bëgg bokk fan ngay jaar ci numéro yi nga xamantene gis ngeen ko mu affiché wu ci suuf ci ngeen di and ak ñun ci képp ko xamantene bëgg nga bokk ci association Golana Njoba damay sé in uridu illa al-islah mastaratu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.